bëggoon ci rek bokk ak yéen li nga xam ne moo doon sunu jàngat ci téeméeri fan yi nga xam ni nguur gu bees gi bi nga xam ni sénégalais yi ñoo leen fi teg ci lu toll ci téeméer boo jël juróom fukk ak ñeent yoo xam ni ñoo leen samp mu nekk nguuru Sénégal mu nekk président wu Sénégal yëpp dañu tekkaaraloon waaye loolu li ko waraloon mooy aada boo xam ni dafa rafet maanaam kuy door a toog dañu koy may mu toog ànd ak dal di xaar ci moom ci téeméeri fan yooyu mu junj li nga xam ni moom la fas yéene jagleel askan wi ci soxla yi mu fi fekk ci yéene yi mu am ak ci li nga xam ni moom la yaakaar ni noonu la war a wéyale defar Sénégal ñu gis ci loolu nag ci tënk amaguñu luñ ñu jox ne ñu lii mooy yoon bi ñu bëgg jël amaguñu luñ ñu tegtal ci nii la ñu bëgg defee amaguñu luñ ñu tegtal ci nii la ñu bëgg yore njàng mi ci nii la ñu bëgg yore mbay mi ci nii la ñu bëgg doxalee pour sénégalais bu ci nekk mën a am moyen yoo xam ni dina joxe dépense am dina faj ay doomam dina leen yóbbu école te moom dina tal la nga xam ne dina ko may mu yokk ba mën koo yëg loolu lañuy xaar ci nguur gi te gisaguñ ci tegtal bi ci tënk daal ay matadi yu bari la ñu jot a gis ci kaddu yoo xam ni wax nga ko te jëfewoo ko ay kaddu yu bari la ñu gis ci waxeet ay kaddu yu bari la ñu gis ci di menacer ay kaddu yu bari la ñu gis ci di ërtal nit ñi yéen presse bi dund ngeen ko ay kaddu yu bari la ñu gis ci xas ay magistrat ay kaddu yu bari la ñu dégg ci wane seen ñàkk coordination parce que premier ministre bu taxawee ba yëgul ni ministre de l'intérieur am jël na arrêté loolu du dalal xelu nit ñi rawatina ñun ñi nga xam ni fukki at ak ñaar xam nañu lan la conseil des ministres di jëriñ ak lan mooy coordination ou action gouvernementale ñu ne daal bu ñu ko doon wax ci tubaab dinañ ni c'est royalement insuffisant et ce n'est même pas à la hauteur de li ñu doon xaar li ñuy xaar mooy ñu joxe tegtal xàll yoon wane ni ñu koy defee loolu lay jëriñ parce que noonu la réew di tëddee noonu lay doxe beneen bi nga xam ni mooy ponk bi ñu indi woon mooy jàngat tey jii lii nga xam ni moo tukkee ci li président de la république wax ci bi mu janoog taskati xibaar yi mu nekk lu ñu rafetlu parce que démb ñun ñoo ko doon def te nañu ko doon defee ak fa ñu ko defee foofu la ko defee moom itam waaye ci kàddoom bu ñu koy xayma junj na ponk yu bare waaye liñ ci njëkk nemmeeku mooy xajamal yorin wi nga xam ne ñun moom la ñu rewoon réew mi te mosuñoo fàtte ni dañu koo dénk war koo defar ndaxte ñeneen nañu wut boo ko jëlee ci wàllu ni ñu yore économie tey jii li nga xam ni mooy seen cislaay ba ñu mën a dem jëli xaalis bu ñu leb lu ñu déggoo démb la balaa ñuy ñëw tey jii bu fekkente ni pétrole bi ubbeeku na ba ñu ne ñu ngi koy commencé exploiter liggéeyu juróom-benni at wala juróom-ñaari at moo ñëw foofu bu fekkente ni tey jii ñi ngi ndamoo BRT bi dañu ko mettre en service waaye liggéeyu nguur gi weesu ak yeneen loolu dafay dal suñu xel ci bi ñu taxawee fi nga xam ni comme ñoom yoruñu projet ñu gore di continuer plan Sénégal émergent ba bés bu seen projet bi pare ñu seet naka lañ koy weccee mais tey fii ñu toog fekkee rek yàlla rek a tax ñuy wax projet bi nga xam ni mooy dox bi Sénégalais yi xam miin ko gis njëriñam mooy plan Sénégal émergent naka noonu ràññee nañ ci kaddu yi ay kaddu yoo xam ni dafa safaanoog li nga xam ni mooy réalité bi ci jëkk mooy fonds politique yi ñuy fàttali ni président Bassirou Diomaye ci yéeneem ak ci engagement ak ci kàddoom moo doon dafa mel ni fonds politique lu araam la man bésuma yoree nguur gi naa ko fi dindi waaye tey jii liñ dégg ñaar la fekkuma fi dara te loolu rapport bi nga xam ne ministère des finances et du budget génne na ko joxe na firnde yu mat sëkk ni budget bi boo jëlee téeméer bu ñu prévoir oon
ñaar fukk ak ñeent ak lu tomb moom la ci jot a exécuté bu fi nekkul woon la mu wax ci biir waxam ne jëriñoo na ko ba mën cee dimbali ay doomi Sénégal yu soxla woon ndimbal ci wàllu seen wér-gu-yaram ba mu def ko ci kon war nañ ko mën a laaj xaalis boobu fan la tukkee ñu bëgg a wax rek ni ci fonds yi bare na torop luñ ciy wax te lu bare xamuñu ko ci fonds yi président Senghor ba ci président Bassirou Diomaye Faye assemblée nationale daf koy voté te daf koy voté ci ñetti fànn bi jëkk dafa am pàcc boo xam ni mi ngi ko tuddee fonds de solidarité africaine mu toll ci ñaari milliards ak téeméer ak juróom fukk ak benn ci ay millions yu toppal beneen bi nekk fonds spéciaux wu présidence boobu nekk ci ñetti milliards ak genn wàll ñetteel bi nekk les fonds d'intervention sociale de la présidence de la République ci fonds boobu la mën a jël lu mu dimbalee ñu bëgg a faju boobu nekk ci ñaari milliards ak lu tegal boolee ñoom ñëpp du sore 8 milliards yu ñu tàmm dégg mais gulet ci réewu Sénégal président biy door a toog ñëw di ko wax ci place publique bi parce que fonds yooyu li muy jëriñ ci sénégalais yi lay dellu li muy jëriñ ci li ñu war ci biir Afrique lay dem li muy jëriñ ci gën a matal kaaraange réew mi ci par rapport ak li nga xam ne mooy cëru président de la République li ñuy wax ci saboter réew mi Sénégal mënuñu koo saboter parce que kenn gënuñu koo bëgg dafa am yoo xam ne ay wareef la charte ak loi teg ko fi muy li ñuy wooye les stocks de sécurité ci wàllu pétrole dañuy xayma ni stock de sécurité war na toll ci nangam ci ay weer dund gi war na toll ci nangam ci ay weer nga wàccoog moom teg ko fi parce que kenn xamul marché yi ëllëg naka lay mel loolu boo ko fi fekkul woon doo mën a wéyal li ci diggante bi nga xam ni mooy bateau pétrole bi fiy ñëw président Bassirou Diomaye dina ko gis ne pour approvisionnement wu Sénélec ak approvisionnement wu SAR dafa am ay diggé yoo xam ne da nga koy diggee ak fournisseur li ñuy wax ay traite da ngay joxe lii ñu wàcceel la nga joxe leneen ñu indiwaat di joxe noonu lay doxee donc 29 mars bateau bi fi wàcc la nga xam ni mooy la ñu soxla pour jënd combustible bi voté nañ ko ci loi de finance bi te déggaguma ñoom fu nu ko changé donc dina xam ni noonu la demee mbirum ndox mi it kazalika état du Sénégal moom engagement ak Sen'Eau bi nga xam ni moom ci wàllu boppam état du Sénégal ak ay sénégalais yu fay liggéey ñooy actionnaire majoritaire donc engagement la état boo xam ni dafa war a wàccoog moom parce que kër googu it ni beneen entreprise war a amee équilibre ni beneen entreprise war a am profitabilité noonu la war a doxee parce que yéen ñëpp xam ngeen ni am na lu ñu wooyee les tranches sociales mooy dimbali ñi néew doole ci wàllu ndox mi ak ci wàllu courant état bi mi ngi wàccoog moom te ñu ngi leen di ñaan ñu continuer ko leen ñaan it ñu góorgóorlu ba li nga xam ni Sénégal weesu na ko fi léegi fukki at yu weesu mooy ay affaire coupure de courant ak délestage ñu góorgóorlu ba mu ñu dabaat